te Ama ak Thiatou Bokkal journée Ouzin Production samedi le 8 juin 2024 grand combat bi war a dox ci diggante Farbu Jar ak Boy Jules 8e combat Fils de Ama moo ñu wan ginnaaw ñu ngi jàkkaarloo Thiatou Bokkal arbitre dañuy waxtaan ak ñoom 8e combat de la soirée Ouzin Production arbitre mu ngi consulter juge yi nee na la pare ngeen arbitre sifflé na diggante Fils de Ama Thiatou Bokkal 8e combat de la soirée journée Ouzin Production ñaari mbër yaa ngi leewtoo ñu ngi doxee wet Fils de Ama Thiatou Bokkal tibb na suuf raxasu ñu ngi leewtoo Fils de Ama moo ñu wan ginnaaw moo def ci ngemb li lu zone moo xaw a ëpp laf Fils de Ama Thiatou Bokkal ñu ngi leewtoo combat bi dafa nar a gaaw Fils de Ama mi dafa mel ni kuy dem cokkaas na sa Bokkal delloo door fayu Fils de Ama Thiatou Bokkal topp na ko Thiatou Bokkal raak daw na jàpp ko tëru na ko Fils de Ama tëru na ko mu ngi koy jéem a songale sa Bokkal remplacé na ko Fils de Ama ay waay lii lan la xale yi bëre nañ xale yi ay jinne lañ Fils de Ama Thiatou Bokkal Fils de Ama Thiatou Bokkal ñoom ñaar jàppante nañ ay waay Thiatou Bokkal a ngi tante Fils de Ama remplacé na ko ay waay bi combat xale yi dañoo mën a bëre Fils de Ama Thiatou Bokkal Fils de Ama Thiatou Bokkal Fils de Ama mu ngi door ci faar yi jàppante nañ Fils de Ama Thiatou Bokkal bul tamm faaru doomu jàmbur ji faaru doomu jàmbur ji Thiatou Bokkal dafa mel ni kuy jekkal Thiatou Bokkal day jekkal mu ngi dajale Fils de Ama Thiatou Bokkal Fils de Ama Thiatou Bokkal ñaari xale yi xaw ma kuy daan waaye boo moytul ku ciy daan dina daan moromam jëlu jinne ndax xale yi dañoo mën a bëre li ma gis nañ dem ba ci kanam rek xaw ma kuy daan de waaye boo moytul jëlu jinne mooy am ci combat bi Fils de Ama Thiatou Bokkal dañuy bëre kele contre kele Fils de Ama Thiatou Bokkal Fils de Ama Thiatou Bokkal arbi bàyyi leen ñu ngi bëre loo bëgg arbitre arrêté na combat bi woo na leen ci digg géew bi arbitre nee na ngeen bëre arbitre sifflé waat na Fils de Ama Thiatou Bokkal door fayu Fils de Ama Thiatou Bokkal dañuy raak ñaari xale yi dañuy raak door fayu Fils de Ama sàcc na ko daan na ko oh waxoon nga ma ko père doo nit père waxoon nga ma ko père waxoon nga ma ko père waxoon nga ma ko Fils de Ama daan na ko
Deuxième combat de la soirée diggante Boy Diouf ak Brokass mooy borom si biir Boy Diouf moo nekk suñu ndeyjoor Brokass nekk suñu càmmoñ ñaari mbër yaa ngi leewtoo diggante Boy Diouf ak Brokass dara amagul ñu ngi leewtoo ñaari mbër yi Boy Diouf mépp na taxawaat Boy Diouf Brokass Boy Diouf sànni na benn ko taxawaat Boy Diouf Brokass ñaari mbër yaa ngi leewtoo dara amagul Boy Diouf Brokass moo ñu wan ginnaaw Boy Diouf mu ngi dox ci koom door na ko góor moom dal na ñëpp leen taxawaat ñu ngi leewtoo Boy Diouf Brokass deuxième combat de la soirée Boy Diouf door na Brokass daw na day daw xeex bi dinañ la door nga daanu Brokass